Ousmane devient le frère de Macky Sall. Non. Légui sen relation moy may grand frère petit frère. Amana dul do wax deug mo ko siaduna. Bobu ñi ngi won ci digënté bu xat. Bima nan fi désormais Macky a pris le temps de créer benen Ousmane Sonko bu bess. Mais les gens m'ont dit que ni ki est-ce que ainsi de suite. Donc li am moy il faut qu'à un moment ñu def benen prek prek prek. Saytu lan mom mo xewon ci élection yi. Ñu bañ ko négliger le pourquoi Ousmane am ben sañ sañ ben comportement bi lan mom motax mu melni mom rek mo fi nek lool moy lima lo les presse bi bëgg remplacer opposition moy té nga wax joj il faut ñëpp interpeller suñu nexé ñu daal di tokki rukubi nan mew mu sédd du mëna ñak